sa kanam bi li si nekk nii lan la. lu ne sama kanam gi soxna si. xool ko. mel ni sunguf. sunguf jàmm. wala mbóori kii yi rek wala poussière bi la. sama kër gi may xëy di defar ba mu baax nga naan poussière ak jànk. kon li ma xëddee woon démb la damaa fàttee sëlmu bi ma yow. te doo ma dimbali nga naan ma damaa fàtte. waxal naa ko balaa xale yi jëm. yow man nga noppi nga naan ma waxal balaa xale yi di ma dégg. 1000 de pain. xool ko pain de 1000 jàmboo. jàmm mooy Paul 6 mooy 9 boo jotee mu dem pain de 1000 de pain boo si wax noonu la 1000 de pain. xanaa balaa ngaa lekk di wax alaama la ko sumtu wa bi nga amoon. ak la voilà risque que affaire far fii lii maa xam ne ko maa xaqat man maa jàng noonu. ki nga xattagal ki nga kenn wax xattagal. man maa fi xadaral. allahumma laka sumtu. waaw. am ni jaay amantu. waaw. wala risqiqa aftaltu. lii ndox la ndox. lii après. ku yëg ni. yow yaa jàng. waaw. sa tàndaango. yëg ni yow. yéen ñaar yéen a jàng. mooy li ngay foo jëm. man jàng ma tamit moom ndogu bi damay ndogu man. yéen a jàng naan leen ndox mi. da nga wax da nga bàyyi ñu bi dogul. waaw man doo ma bàyyi ma lekk sax man lu ma def. xam ngay ma ni mbóot. yow xanaa wóoroo. wóoruma. yow ñàkk nga jom de ku ñàkk jom nga yow. feebaru jigéen moo ma la. feebaru jigéen mooy lan da ngaa biir wala lan la. jàppal loolu rek yow. yow baa jàmm la yow lan la fatt nga ma de si biir kër yow fattalaguma la sax yow dinaa la fattal foofu nga xam ni fatt naa la bu baax. kenn xamul li la ngay mel ni soccu nii rek. socc baax na ngay mel ni fànjaay kiliw liw ba may banaan. comme bool yow xanaa wóoroo. ah may banaan kenn du ko yëg fii maa ngi yow rek la yem. kon de yow dafa buub bii damaa gis samay règle jàppal yow. daa gis say règle waaw man damaa gis sama kere yow may banaana. ah nañ bàyyi mu tënk rek. jarul wax. naan ma pain de mil bi yow. man nit ñi foo jëm. Modou Bassa. sama ndax bi ñoo fekk ci biir nit ñi. waa nit ñi ba doo toog rek. waaw. jëlal ma lii ay ku rafanta mbay ma ji jooja yaay. man damaa woor de fat naa yàlla jéggal ma xam nga rek soxna su mel nii boo ko yoree li lay wax sax doo ko tey. biaisé. Banas. xam nga may jàpp may jàpp. da ngay dem yow. ku jàpp doo xee. yow fleur yi ngay arrosé wala sa bopp ngay arrosé. on jàpp nga ne waajal timis ji. yow yaa mën na fen timis heure bi 5 heures moo jot nga da ngay waajal timis. dama jàpp daal. xool li yaa ngi def sa libi kii. yow xaaral ko yow xaaral ma ñëw ñàppal sama koor. oui. waaleykum salaam. ana Seck. kan. sama waa ji moom la moo ko dal. daa koy wax temps yëpp. waaye man de damaa toog fan yii yëpp gisuma ko moo tax ma ne xaaral ma jaar xool ko ba xam mais mbaa mu ngi si jàmm baax rek. ngi si jàmm kay mu ngi tànn bu baax. ah man damaa ñëwoon xool ko rek. ah ko day kii kay nañ toog reeroo pare rek. bu fekkee am fi de. maa ngi tane sax de sama kii c'est sama yére bi mooy xasal rek. naa xaar ba reeroo pare dem naa gaa kër pépisi tane comme que da nga feebar kay nañ xaar ba reeroo maa ngi tane tane na. sama yére bi moo xaw a xasal rek. waaw nañ toog rek. waaw tey na waaye nga nañ toog tane na. loo yaakaar yow pour yow boo ma jàppalee rek da ngaa war a lekk. lan fii laa la doon xaal final baa ngi boo nan mee nekk tey pomme yaa ngi doon yéer. poulet nag. waaye xam ginaar yi de samay ginaar wax mën nañ fa ñëwee. fu mu rafet su ma lekkee pare naan pomme yaa ngoog yéyal ba déwén final baa ngi final.